ayca Wadial Tabaski version 2021 Alphie Cuisine ànd ceeg REEN herbe et épices diffusion bi 17h la chaque jour ayca ñu dem ci recette du jour bi. ayca waa Alphie Cuisine waa heure bu baax bi jot na waaw kay ñu dem ci touffé waaw kay nañ ci def tuuti touffé bu ni muut touffé tabaski waaw touffé Wadial Tabaski du bokk ba tey ak touffé comme reeru samedi waaw ndax tabaski dafa am ay bienfait maanaam dafa am ay ngëneel yu ci nekk daal yoo xamante ni boo bëggee def recette sax da nga koy réussir par force waaw yàlla bu xar bi ñëw nag macha allah am benn goût bu spécial bu muy àndal waaw wut naa fi ndawalu xar bu baax muy cordero comme ni ñu koy woowee fii ci Espagne waaw jël na ma benn gigot buñ ma dogal waaw dog-dogee boo xamante ni dama ci fas yéene def tey mélange d'épices bi touffé bi ak bu viande bi. voilà sama nokkos ba ma defaroon démb des na naa ci sànni tuuti moutarde ak tuuti xorom du ma ci def daal épices yu bëri waaw sama ren ak herbe épices yi daal comme am na ay mélange épices waaw tey doy na ma waaw doy na ma tuuti xorom laay sànni bu ko defee ma daal di def dajji paquet touffé bi nga xamante ni moom am na laurier am moutarde oignon poivre sel ak mélange épices bi couleur bi rek dafa rafet couleur bi rek dafay dooreel ndawal bi du soxla ngay def sauce soja du soxla ngay def dara waaw tibbal ñaari kuddu moutarde talkala Ani Kardash présidente foo toogee ak fidèle Sara Gueye ak Ami Diop waaw koy sama gaay yaa ngi fi naar bu rafet Seynabou Diop waaw koy ñoom daal ñi ngi fi ñoom ñoo yor ASC bi ñoom fu Alphie naree daanu rek ñoom ñu jàpp ci tànk yi mu jugaat waaw koy yëngalal daal di mélange des na bu yàpp bi de am na mélange épice boo xamante ni moom it viande moo ko tax a jóg donc bu viande bi tamit am na ay mélange épices yu neex yu ñu def ci biir yooyu yëpp yéen a ngi koy am ci pack tabaski bi nga xamante ni REEN herbe épices moom la andi gis nga couleur bi nga xam ne moom lay jox marinade bi te dara xewagul voilà mu nekk ay mélange d'épices yoo xamante ni ndawal moo leen tax a jóg comme ñi ngi ci wàccaayu tabaski bi touffé dafa bokk ci ñun waaw touffé dafa bokk ci plat sénégalais touffé dafa bokk ci sunu ay culture capp teen capp soo séeréer yi mën a kontaan ñoom Diène Marcel Diagne sama prési séeréer la waaw kay séeréer yi bëgg soos waaw kay léegi su ko defee ñu rosi tuuti di huile d'olive maa nga Barcelone waaw huile d'olive bi mi moom daf ci saf-sap bu ko defee ñu daal di rosi comme ndawal bi dafay xelli ndox defuma ndox benn yoon damay bàyyi muy rissolé ma tëj cin bi bàyyi ko fa tarkal la muy ñor ba ñor ma changé cin bi récupérer sucre yëpp mariner sama soble moom tam def naa ci tuuti nokkos bi ma defaroon daal di ciy sànni ñaari mélange épice bu touffé bi ak bu viande bi am na tam mélange épice boo xamante ni sauce moo ko tax a jóg boobu dinañ ci ñëw bu ñuy defar sunu ay sauce voilà léegi ñu daal di mélanger xoolaat ndawal bi nga xamante ni ndox bi ci nekkoon yëpp jeex na voilà damay changer cin bi transversé ko yóbbu ko ci beneen marmite gis nga nii lay mel damay bàyyi ba mu doore ba nga xamante ni dafay xaw a nduróog limite xëlwa ñu nuyuwaale alxalif traiteur maa ko wóolu ci ay xëlwa moom waaw kay sama waajaan fii baax rek taalibe ñaseen boobu nga xamante ni moom dafay ñaanal moom ay ñaanam laay gën a soxla sax waaw kay waaye maa ngi xaar astuce de waaw kay léegi nag ñu delloowaat ko ci casserole bi daal di braser bàyyi mu xelliwaat ndox parce que soble bi tam dafa am ndox mooy oignon bu jaune bi ne ñu tëj yamale gaz bi bàyyi waat ko fa ba mu compoté voilà ndawal bi dafa war a ñor ba sumbee ko comme sama yaay ni mu ko bëggee Fall Njaga Yaaram ma nga Liberté 4 yaayu Biba yaayu Penda yaayu Mami Sweety yaayu Serigne Saliou waaw kay Fall Njaga Yaaram kenn du moom sama yaay jooju nga xam ne bëgg naa ngeen ma koy bàkkal waaw faaleen yépp man ku sant Fall rek dama lay faral ndax sama yaay waaw kay tuuti frite du ko yàq de waaw kay ko koy chéri pa malal waaw kay léegi nag bu ñoree ba nga xamante ni ndox bi jeex na diw bi génn ma tibbaat tuuti ci épice touffé bi waaw pour gën a accentuer goût bi daal di ko ciy def daan naa lekk touffé nag mais touffé bi changé na voilà sama gars yi ngi commencé laal ndànk REEN herbe épices yi ndax ñi ñoom nee naa la fu ma pikiroo rek ñu naan fay doom waaw nii la dee leen yokk leen woote bi yokk commande yi bëgg naa pack tabaski yi lépp jeex waaw kay ñu daal di jàll ci beneen étape fi mu nekk nii moom Wadial Tabaski version 2021 bi kuy reprendre recette Alphie Cuisine rek na la fekk nga yore sa paquet genou REEN herbe et épices boo ma defalee ay photo sax dugaloon ma ko ci Instagram bi wala Facebook bi mu gën maa gënal waaw wala YouTube bi comme YouTube bi mën ñu partager ay photo waaw bu ngeen jëndee rek sama gars yi yóndee leen ma seen ay photo su ko defee comme dañu war a am ay épices yu ñu gagné ma xool kan laa ciy tànd pour mën la jox gagnant yi nga xamante ne REEN herbe et épices moom la leen fas yéene may pour gën a neexal tabaski bi waaye seetal lii waaye ci touffé waaye tey la séeréer yi kontaan famille Ndong
depuis Liberté 4 voilà nday jaxeer ñoom ramandong waaw sama ndaataango séeréer yooyu nga xamante ni ñoom soos yi ñoo leen di daaneel voilà léegi comme touffé bi laa utiliser ak viande bi subaa ñu ñëw ci beneen defar naa tuuti salade salade itam dinañ ci ñëw parce que légumes yi c'est important nu ñuy dresser sunu table du ndawal bi rek la ñuy lekk légumes itam dafay ñëw jël leen numéro téléphone yu baax yi mi ngi jàll en boucle ngeen jël site internet bi pour yéen ñi nekk Europe mën a def seen ay commande voilà touffé bi jaar na fi wàcc na fi man moom maa ngi dégusté mburu mi laa fàtte teg waaw koy jàll naa ci dégustation bi bu yàgg yàkkal ko sama suiveur yëpp ak fu ngeen mënti nekk rek Alphie Cuisine yàkkal na leen aywa touffé bu saf sàpp moo fi wàccoon ñu joxante rendez-vous demain inchallah à 17h ca Wadial Tabaski version 2021 Alphie Cuisine ànd ceeg REEN herbe épices diffusion bi 17h la chaque jour